ndokkale ak ñaanal ñi demoon Makka ak ña fa des yal na yàlla yërëm leen bare na lu fa des lool waaw loolu moom ci li ñu war a noté la bokk aju Makka bii yi fi jaar metti bare na de waaye bii ci yi ñu war a noté la bokk parce que li fa dee dafa bare waaw lu ëpp junni nit te du peste du accident du lu kenn xam moo lay won ne nag jot na sëkk li iranien yi di revendiquer toujours te ñu di ko sàggane ñu bàyyi ko xel mooy gestion wu aj gi waaw mooy ni Arabie Saoudite di gérer aj gi loolu dafa jaadu ñu xoolaat parce que ñoom dañoo gëm ne jullit yépp dañ cee am gis-gis am ci baat parce que ay woy gëm lañ te fa ñuy dem dañuy participer la fa nekk màkk ña fay dem kenn mayu leen kenn saraxu leen milliers yu bare bare lañ fay def dara yërmande bokku ci dara yërmande amu ci lépp lu mu laaj dañ koy jël ci xaq ba mu jeex tàkk te néeg ba jullit ñee ko moom mais du makkaa ko moom ñoo koy gérer nag loolu la yàlla dogal parce que foofu la nekk waaye jullit yi am nañ ci xalaat te gestion bi dafa des bu baax parce que ñi ko yor boo seetloo léegi dafa mel ni aspect commercial bi moo leen dàqal wala aspect économique bi bokk lan la ñuy dugal ci alal na nit ñi di defee aj gaag ponk ya sax xawatu leen yitteel noonu waaye liy dugg si danañ fexe ba ay milliards di dugg waaye condition ya fa nit ña di demee kenn amélioré wu ko loolu jaaduwul te la fay dugg ci alal ak la ñu fay rey ci ay gàtt te jullit ya def ko fa mu war a delluwaat ci jullit yi pas mu dellu ci waa Màkka loolu nag jàpp naa ne ci li ñu war a xoolaat la bokk parce que bu ñu defaraatoon nii ñuy gérer aj gi catastrophe yi di fa am waxuma du am de mais du toll nii organisation bi des na te dafa nekk ci loxo yi ñoo xam ne li leen ñor ci yàlla bëriwul koom rek la ñuy wër ci àddina bi ak visibilité waaw màkk gi sax spectacle yi doo nga leen ci neex waaye ñu ñaanal yàlla ña fa faatu ñépp yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna ñi aji woon ñépp yàlla nangul leen seen aj même buñ ko deful woon mu normal sax yàlla na ko yàlla nangu parce que mooy nangu te yéene lay fay jaam bi yàlla na ko nangu ñi amoon yéene dem te demuñ sax yàlla na leen bindal tiyaaba jooju ndax lépp ci moom rek la delluwaat waaye ñiy dem tamit dañuy xam ne aji màkk du tourisme de ñiy dem dañuy jaamu ji yàlla ñu jàpp ne dañuy jaamu ji yàlla def ci seen bopp ne dañuy jaamu ji yàlla boo yëggee nga mel melokaanu kuy jaamu yàlla waaye dem màkk mel ni ku dem touriste am na loolu bu dëggoo ci xol boo ko jubee doo ko tal waaw yooya lañu war di bàyyi xel waaw gis nañ ci sax koo xam ne dafa dem ba sës ci kaaba gi ndeysaan di filmer boppam ak a sinap di ñaanal ab musicien bu war a tëgg soirée ca réewu tubaab ya naan ko sa soirée bi yal na réussir te naan ko fii ma jàkkaar loolu néeg bu tedd bi barab boo xam ne dañ ne la boo ko tegee bët loo ci ñaan yàlla mu nangu ab jullit dem ba yegg fa xelam dajul dara lu mu war a ñaan lu dul benn musicien bu war a tëgg ab soirée ca tugal mu koy ñaanal mu réussite képp kii lu muy wuti màkk kii lan lay wuti màkk oui problème yi moo tax ñoom it ñu ñuy teg li ñuy teg rek parce que ñoom it ñu jàpp ne ñii di ñëw aj si wuñu dañuy fosi waaye ku dem ba jàkkaarloo kaaba gi war a wax ak yàlla xam nga lu bare loo ko mën a waxal lu dul ab defkatu lu xaraam nga di ko ñaanal fa muy tëggee soirée yàlla na fees xoola yu ñàkk fayda yooyu de yàlla na fees yàlla na ab nit ku fa mas a jaar succès bu mu fa am yàlla na nga ko am ak néeg bi ma jàkkaarloo bu tedd bi yow day sa paas bi boo ko joxoon néew ji doole yii bu yow man xiyaamee nga xam ne moo gën ci yow foofu kon kuy jaamu ji yàlla dangaa war a mel ni kuy jaamu yàlla waaw màkk du tukki pour noos tukki pour jaamu yàlla la ña ko def dëgg nag ñoom bu ñëwee xam nañ ne jaamu ji nañ yàlla parce que metti na
waaw metti na waaye nag yàlla na yàlla fay ñëpp yiw bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam